liggéeyu jàmbur la ak yeneen ñu mel ni ñoom seen naa ñoo nekk si kanam ni tey jël kàddu bi wax ndax ñooy suñu kàddu ñooy suñu kàddu ci yow loolu rek la ñuy déglu ci lépp loo leen di saw ñoom teg nañ ci dara sax ba teg ko suñu kaw su ne da leen jaral sax ñoom ñu mere da leen jaral sax ñu mere ñu pour ñun loolu lépp ngir la ngir bëgg li leen sax mu tax rek waaye alhamdulilah ba bu seetee ay xale yu ndaw ñu pare ñu am doom tamit ku leen fekk ñu ñëw rek xanaa li wax mooy Dakar ba nekk na ko waxal pare ay ba tax na pasteur bi même ku teew sa loxo dina ñëw ba tax na yaakaar naa jëriñ ñu leen ba lay wala yoo xam ne bu ko sumbee sax yàgg ak boo leen jëndoon daaw da ngay dañoo bëgg di doxal loolu lépp loo xam ne gis nañ ko kër loo xam ne dafa war a sax la bu ko fi bàyyi bu déwee ne ñu tëdduwaat incha allah ñu war a passé waa étage bi incha allah loolu ñu suñu waaye ni ko saako sax ñu doon ko naan ñu bëggoon benn boo xam ne Nouro Darayni gi dañ ko taxawal fee di ci teg seen i saak ak yooyu noonu ak gan bu ko mënee am ba mel ni boo fekkee ne am na gan boo xam ne mooy bu gën a yàlla rek ñu génn leen jox gan gi ñu génn xam ne ñun ñoo war a tëj gan ñi dugg ci biir ndax kër gi suñu kër gi te ñun dañ ko rek moo leen la ñu yëg di loolu rek la ñuy nekk daayira bay tax di yàlla bay ko tax leen ko ñu ko ci sax waaye fa séeru nañ ci boo leen déggee ak see ak ni ñu doxal am na ñoo xam ne dañuy taxawal ñu ko yàlla da def na ko ñu maanaam wax dañuy suuf loo xam ne du seen man mi teew seen biir dama am lu teew dem xam naa la sama bopp sama seet day seet moom ndax tey jàmbar rek borom ko seet rek loolu lépp xam naa yow moom soo doon lay boole ak ñooñu rek am li nga naan tàggat yow la may seetal ak wax ndax ñëpp jàng na daal ñëpp nekk say daal sax ñëpp wax di ko wax ba tax na moom daanaka loolu ñun sa bëgg ñu koy wax sax ñu nekk ci biti rek mooy ku nekk si seen mbàkk ñu ne l'islam ak jaam yàlla kooku nag ñu aju ci moom rek sant nañ xanaa nga ñaanal nga ñaanal ay tuutaal bi rek surtout nga xam ne jàpp musal ci saytaan baax a baax réew mel ni nag ñu réewu taaxet bu mu këpp te liggéey bi ñu sumb nii nga ñaanal ci baax a baax suñu borom may ci li bëgg mooy defal rek ak kenn ku ne biñ ne ay baax na ko bi sasoo ñaar ñu jox ñu ay sax mi ngi taaj wax di def loo xam ne mu après ñu jàppal ne kanam ñaari bala yooyu ndaxte yii leen mooy def keneen ak keneen moom su ñaanal leen ay milliards rek am ndax bu amee rek lépp sax incha allah ay yàlla ne ndaxte ay jaamu la leen nekk liggéey ak bëgg seen parce que yéen toog suma jóge ba baax na ñu ngi boole ñu jël ko am joo xam ne dañoo nekk ci biir tool yi sax ñu taay bi Nouro Darayni waaye soppee suñu sax di def ci biir Nouro Darayni mais ak yi yoo xam ne macha allah ñooñu bu leen koy def ci mel Serigne Diop Thiaré ba suñu ban bi day def si sax ba pare ba xaar di ko ak leneen soxla nañ si leneen lu ko fàtte xam naa loolu nga ko ñaanal am nga lu soxal moom waaye nga wax dëgg yàlla ñun ci biir Nouro Darayni la ndax mën nga dugg waaye suñu dara ak dara jugutal suñu ba mën a jaayal fa ci dem loo xam ne nii benn nit ñi ban kon loolu moom ci Nouro Darayni la nga ñaanal leen ñu ko tëgg la ko ñaanal dara leen ñu ko ak yéen bu baax a baax a baax moom soxna Fatou ak ñeneen ñi ak dëgg yàlla ndaxte bañ demee Louga waajuram la wax moom loolu rek la wax waaw man moom bu Louga yóbbu ko daara waajuram dañ ko wax mu jigéen wax dëgg yàlla daal na suuf am na moom ko bu baax a baax mooy lépp sëriñ sax moom même amee sëriñ sax li ko wax mooy suñu sëriñ sax dama yàqal ci sëriñ sax baax xanaa da nga ci gën a yokk ndax benn la waaye moom de ñun sàkkuwaat nañ bu baax a baax ak ñu mel ne moom am ñu bare bare ñoo xam ne ñu ngi jaay Nouro Darayni gaa yu baax yi teew si ñu ngi lay ñaanal bu baax ak sëg yàlla yàlla na sax
siyaar ndax am na ni xasida yi jàng ak alxuraan fekkee mën na si ko baax na bu ñu ñëw ñu bàyyi la ko waaw ji sama am jaar